di santaat yàlla bi mu ñu boolee gën gi mbindéef di Seyduna Muhammad di ngën gi yonent foofu la ñuy jaar ziar soppeem bi Cheikh Ibrahima Gueye sopp na bi di sunu mag di ku baax lool waaye ixlu xasida gi sëñ Moustapha Dieng Muxaddamatul Amda ak kuréel gi mu àndal sëñ Babacar Gueye sëñ Mbaye Jaxate sëñ Baye Jaw ak sëñ Cheikh Mbaye ñu ngi leen di ziar baax sëñ Ousseynou waaye sëñ Modou ci sikkat ki léegi sëñ Njaga géwalu Xaadim nga xam ni xaw ma ko ñàkk géer moom waaye yow ñàkkoo géer ndax nga bàyyi fi ñëpp ni man géwalit kenn képp laay nekk muy Serigne Touba Xaadim Rasul bu la sëñ Touba fayee nga xamante ni yow képp yaa am géer kon yàlla na la Serigne bi fay noonu lay ziare sëñ Oustaz Samak ak mbooleem waa kër gi suñu bàyyi njawar yàlla nga fi yàgg loolu tànd ak wér waaye suñu nijaay sëñ Cheikh Sylla ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye di ziar bu baax a baax Cheikh Mat Bachir mii bokk ci délégation Alaaji Cheikh Diop ak suñu rakk yi mu àndal nga xamante ni ñoom itam sëñ Matara ñëpp ak Oustaz ñu ngi koy ziar bu baax Serigne Daara kaw sara yàlla na la yokk ca kaw barke alxuraanu karim Alaaji Cheikh Diop Mbaye numéro 2 ñu ngi koy ziar ak sëñ Alla waaye di ziar bu baax a baax a baax sëñ Ibrahima Dieng moo mel ni ku ci nekk mën nañoo tudd sa tur waaye bu ñu ko toppee rek daanaka duñ dimbali seen njaga ci waxtu wi te lu gàtt lañ bëgg a waxtaanee rek di ziar ñaar ñi ñu fi àndal suñu Xaadim Géeg seen njaga lu gàtt lañ bëgg a waxtaanee rek jox mbokki taalibe ñu daal di wéyal di sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax ndax bis bi bisu sant la waaye itam bisub ñaan la ak sant nag ku nekk la war ndax bu ñu xoolee ci yàlla li mu ñu may rek danañ ko sant ndax jamono ji ñu toog fii ci baas bi am na ci ñoo xamante ni ñu ngi tëdd ci ay lalu hôpital te bu ñu lekkee dañ leen a sixal te bu ñu naanee dañ leen koo jox jamono ji ñu toog fii itam yàlla defal ñu jàmm am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci ay jafe-jafe ñii ñu ngi ci prison yi ñii nekk ci ay nattu am na ci ñoo xamante ni lu ñu ndekkee suba sax yoruñu ko kon yow jàmm bi saa bu la yàlla mayee jàmm nga am tawfiixu am jàmm war ngaa xam bu baax a baax a baax a baax li la yàlla may bu baax a baax a baax ndax yàlla suñu borom ku màgg la nañ ko kennal saa su ne te xam ne yàlla kenn la du ñaar bu ko ñëpp kenn loon rek daan fonkante suñu biir gën a jàppante te xamante ni kat ñun ñëpp benn lañ léegi sëñ Cheikh Sylla daa wax sëñ Ousseynou mu doon jàng léegi képp koo xamante ni ak defaru mu ngi ci yow soo gisee doomu aadama lu mu xeebu yàlla ngay xool ci moom ndax nag coow li bari na lool waaye yàlla moo yor ay yëfam di ko def fa ko soob yàlla itam mooy nangu ñaan te itam di nangu ñaanu làmmiñ ka ko soob ni ko sëñ Cheikh Sylla waxee léegi rek réew mi léegi xeebante yaatu na fi lool nit ñaa ngi xeebante nit ñaa ngi xastante nit ñi ku ci nekk yaa ngi fexe noo yëkkatee sa daraja di suul sa moroom di xastante fu ñu toll li waykat bi waxoon ni xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib suy bëgg ci yow di wax lu la saf loo xamante ni gëmu ko ku bëgg ci yow ni la yaa gën ñëpp te saa su meree ni ñëpp la gën wax say ayib wone ko nga xamante ni lu yaatu la ci dëkk bi sëñ Alla nag woote ngir sant sëñ Touba sant maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan borom jannati ilal janna xam naa foofu dañuy jaaree dugg ci jàmbaar jooju di sëñ gaawaan maam Cheikh Anta Sidil Mokhtar maam Cheikh Anta kan mooy maam Cheikh Anta mooy borom wilaaya gu màgg ga kan mooy maam Cheikh Anta dinaa la indil ay wayjuram waaye itam tànneef la ci biir tànneef yi ndax doy na sëkk kuy sa wayjur ñu ne soxna Anta Ndiaye Mbacke kan mooy soxna Anta Ndiaye maam Ibrahima Awa Ñang moom maam Maaram moo meññ soxna Anta Ndiaye Mbacke mi ñu indil maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan mu bokk ak lépp sëñ Touba Xaadim Rasul ñu bokk benn bàyyi ku seen bàyyi sëñ Mbacke Mor Anta Sali moo leen boole meññ waaye maam Cheikh Anta ku rëy tànneef la ku rëy daraja la nekk koo xamante ni sëñ Touba da koo bëggoon lool daan na ko wax ne ko Cheikh Anta mu ne ko Mbacke mu ne ko Cheikh bul di bëree ndax Cheikh képp koo bëreel man Ahmadou Bamba su may dugg ca yelee du ma ko tey sëñ Touba bëggoon ko lool borom Daaru Salaam ak gaawaan doy na ki sëkk fu mu feeñee jamono ñu ne Poroxaan waaye keroog bi mu feeñ jamono sëñ gaawaan sëñ Touba suñu waa ji guddi gi yëpp da kaa fanaanee julli di ñaan yàlla bur bi suñu borom ndax keroog sëñ Moussa Ka daa wax ni bi sëñ gaawaan di feeñ keroog ba mu feeñee jamono fa réewum Saalum fa Poroxaan say nopp nee leen ma maalum wax nañu ni keroog Cheikh Bamba foofu la fanaan di faggu ay ngërëm di bind ak a ñaan keroog la seen baay ba Xaadim Momar Anta jébbal Cheikh Bamba mbirum Cheikh Anta Sidil Mokhtar waaye maam Cheikh Anta feeñ jamono ñu tuddee ko Sidil Mokhtar turam dëgg Sidil Mokhtar la tudd maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan mu mat a jàng alxuraan ba mokkal ko lool
waaye bëggoon loolu sëñ Touba sëñ Gaawaan moom moo ko def. sëñ Touba dëkk bi mu njëkkaam di Daaru Salaam daa woolu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan borom jannati ilal janna ni ko Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko wàññal ma dongo yi ñaata lañ mu wàññi leen mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne ko Cheikh boo ci bokkee muy ñaata mu ne ko muy téeméer mu ne ko Cheikh may naa la ndongo yi may la dëkk bi Daaru Salaam waaye ñëpp xam nañ ni Daaru Salaam nekk dëkk boo xamante ni li ki sëñ Touba wax gisuñu ko mu wax ko feneen fu dul Daaru Salaam ndax sëñ Touba daa wax ni képp ku faatu ñu denc la fii ci suufas Daaru Salaam donte ab yéefar nga sëñ Touba ne àjjana nga jëm waman definoo fii Daari Salaam yi daxala jannata walaw kaana kaafiran maam Cheikh Anta Sidil Muxtaar waaye sëñ Touba nee woon na yàlla dëkk bi na am jàmm bu fi xare am mukk ci barkeb dëkk bi di Daaru Salaam Mbàkke bindal mu ne ilahi ila Daari Salaam lati biha unaajika xutni ajilan wak finil xarba waaye sëñ Touba ñaanoon na itam ba tey Daaru Salaam ni yàlla defal ma diggante Touba ak Daaru Salaam mu mel ni Makka ak Madina Mbàkke bindal mu ne amin bi daari fatan Touba li maskanihi Daaru Salaam mi kama fil Makka wal Madina kon mbokk yi Daaru Salaam la sëñ Touba njëkkam ci dëkk sëñ Touba bu koy dëkk ñoroon nga am dëkk bi nga njëkkam woolu sa rak ni ko Cheikh Anta jëlal dëkk bi may naa la ko may la dongo yi sëñ Touba amul moroom ndax rak ju mel ni sëñ Gaawaan kenn mësu koo am sëñ Gaawaan nekk koo xamante ni borom alal la woon sëñ Moussa Ka ni ko maam Cheikh Anta yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor yaa daan lebare sera enfermé en prison pour une durée de 10 ans sëñ Moussa Ka génn wax ak nit ñi daan ni maam Cheikh Anta mënuñu koo ñàkk ba a jàpp ndax mooy doon nay sëñ Touba te magam ji di sëñ Touba tooñul borom tooñul morom ñu jàpp ko denc ko te ku doon zahir war a mën a doon baatin ndax zahir balaa war a mën a taxaw day ànd ak baatin dëgg moo tax sëñ Moussa Ka génn keroog jël xalimaam naan nattoo di kerkeraani awliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi mbooleem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiru maam Cheikh Anta mii bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu defee yitte dootu yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ba ak mbugal ya kattan gu ànd ak coobareem ca lay jëf loo gis ma xew mindeef mënul sañal lëf maam Cheikh Anta Sidil Mokhtar ku réew ni may la maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan nekkoon koo xamante ni daa bëri woon lool alal maam Cheikh Anta keroog bu sëñ Touba jógee ci géej gi ku ñuy wax ma Tabara Mbaye ab géwél la daa fekk sëñ Touba fii ci porom Ndakaaru ni ko bàllaay sa bëri sëñ Mbàkke maanaam Serigne Touba fa nga dem ba delsi ku dul yow bu fa demoon du delsi sëñ Touba mel ni tàngoor da koo dugg mu ne gees ni ana ko wax loolu ñu ne ko ma Tabara Mbaye mu ne maam Cheikh Anta damaa bëgg nga teral ma Tabara maam Cheikh Anta bëgg lool ni ko ma Tabara mu ne ko naam mu ne ko lépp loo xalaat may naa la ci fukk gars yi nag mën nañoo maye waaye lépp loo xalaat may naa la ci fukk ku dul maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan sa ñëw ko ku yàlla mayoon la sëñ Touba lañ xamul lu mu doon ndax sëñ Touba amul moroom nañ xool ci ñu ko yàlla booleel cuuna topp ko sëñ Touba rakk ju mel ne maam Cerno borom Daaru Muxti bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla Modou Awa Balla Ousmane ak Aydara ku dul suñu waa ji sëñ Touba amoo ko borom Daaru Muxti Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam te jàng ak liggéey la boole ba am ndam maam Cerno sëñ Touba dana ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko indil téere bi mu indi téere bi sëñ Touba di ko sa ba ci yàgg ni ko Cerno ëbbal téere bi Cerno Ibra Faati mu ne ko Mbàkke mu ne ko li des ci téere bi mbokk dimbalee na ko mbokkam maam Cerno nee na la ma sëñ Touba dimbalee laa gën a mokkal sax la ma jàng borom Daaru Muxti waaye doom ji mel ni sëñ Saliou Mbàkke borom jàmm ak jamono ci defar ndaw ñi ku dul sëñ Bamba mu noo ko am déggal la mu wax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi sëriñ Saliou nee na boo la yomal xiyaamee ba ñëpp teew sàllaaw man Saliou sañ naa ramuñu asadoon laa ilaaha illallaah bañ jeex te ñi ma bokk sëñ Touba nee na kenn du réagir sëriñ Saliou Mbàkke aka bëri yërmande nee na ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi ëpp ma yërmande ci jaam ñi ci yërmande ak sëriñ Saliou nga xamante ni ndaw ñi mënuñoo ñàkk bañ a mel nii ndax doomi sëriñ Touba ga mujj mooy sëriñ Saliou te déggal la wax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi loolu mooy lan ay xale yu ndaw léegi ñooy toog di jàng alxuraan jës boog ma waa yi boog mu xaddimaat ak miim ya mag ñi daanu di naan café di sant sëñ Touba dëkk di riir ñëpp naan jërëjëf sëñ Touba te duñ ci sañ a mën dara sëñ Touba moo ñu ko defal sëriñ Saliou léegi xale yu ndaw ñooy jàng alxuraan karim xale yu ndaw di taxaw di tari ay xasida jàmbar ge sëriñ Saliou Mbacke 12000 personnes. léegi damaa bëgg ñaan naa ci sëñ Touba ku ma jox addiyee Seexul Xadiim buñ la dugalee ci bàmmeel yàlla na la sëñ Touba nangul boppam ku gëm ni li nga yor sëñ Touba am na ci wàll nag laa wax sëñ Cheikh li may laaj ci yow laa ko tekki. waaye leer ju mel ni El Hadj Bara Mbacke ku dul sëñ Touba moo ko am Cheikh Mouhamadou Lamine Oustaz Sawa ji Serigne Bara daa defi kéemaan bi muy defi kéemaan Cheikh Mouhamadou Lamine mag ñi jaaxle
bi mag ñi jaaxle ni sëñ Baara lu muy def nii ak kéemaan yi muy def sëñ Moussa Ka génn wax ak mag ñi ni leen bu leen di diingati jéegoom ndax njanaaw amul yoon te sañ-sañ ba ca bàyyeem liggéey seen yoon sëriñ beeg ñamu nàmpal asal dañuy naaw ku dégg lii ma xam ne Baara Mbàkke day naaw sëriñ Baara moom dongaam fii ñu denc sëñ Tuubaa la feeñee jamono sëñ Baara keroog bi muy feeñ maam Cheikh Ibra Fall day yëngal njañ yi aras jaayu kursi jaayu mu sëggi benn bu yàlla jàmm ngam sëñ Bamba ni xëy doom tey du naaj ñu ne ko Cheikh Ibra lu tax mu ne sëñ Bamba sama waa ji mu mu gan te gan gi mu jël tànkam teg ko ci jant bi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara nekkoon koo xamante ni ku amoon xam-xam la sëriñ Baara moo tax waykat ba ni ko nañ tagg Ahmadou Lamine moom la nu may sirul masuun xar baax la feesi ba ni guun bàyyi baa ko lëm ci xarnu bi sëriñ Baara baatin ba jaaxal na Kajoor moo tax ñu lëm ko ca biir soo ko gisee ma ngay bëngeem ni kuy mat ci xarnu bi faj aajo moo ca gën a gaaw lu mu wax borom moom mu ne waaw Cheikh Mouhamadul Amin sëñ Bamba mi bàyyam dañu woon allamani laawul alim mi maa yee saaxu mi luxuloom yàllaa ma jàngal te moo ma xamal man Serigne Touba sëñ Baara ni man Mouhamadul Amin yàllaa ma jàngal te moo ma nandal ci géej gi xam-xam ya Mbàkke bindal mu ne xadayta nii yaa xadiyan xalamte nii saqayta nii kaf sa safaara bayta nii Cheikh Mouhamadul Amin Baara waaye doy na sëñ Touba ndam nga ni mooy bàyyi Alaaji Fàllu Mbàkke borom di ndey Saam bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbàkke ku nekk am nga sëriñ waaye ko jàkk sëñ Fàllu ngay woo njaga seen ku nekk am nga sëriñ waaye nag ku jàkk sëñ Fàllu ngay woo sëñ Fàllu njaga ñaari baat lay wax ci Alaaji Fàllu jox la micro bi tubaab bi biñ ko laajee ndax xam nga sëñ Fàllu mu ne bien sûr xam nga nag Ibrahima Dieng ab étudiant la moom lu waay di wax ci tubaab na nga ko xam tubaab bi dañ koo laaj ndax xam nga sëñ Fallou mu ne bien sûr ñu ne ko kii sëñ Fallou mu wax ci sëñ Fallou loo xamante ni soo ko jëlee sëñ Fallou jeex ana lu mu wax kan mooy sëñ Fallou mu ne appelé affectueusement Galas son vrai nom Mouhamadou Fadilou il est né un vendredi 27e jour du mois de Rajab à Darou Salam sëñ Fallou Mbacké frère cadet de sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké de 6 mois fii c'est humanité coranique c'est Serigne Dame Abdourahmane Lo c'est Mamor Diarra Mbacké qui lui a appris la théologie sëñ Fallou Galas Touba Diarra daa toog ci jal bi wala sëñ Mandiaye Binta sëñ Fallou Mandiaye Binta kañ liggéey jumaa sëñ Mandiaye Binta ne ko Mbacké da nga naan problème nga bëgg waaye liggéey jumaa moom mënut a nekk mu ne ko Mandiaye Binta lu tax nga ne problème laa bëgg mu ne ko damaa xamante ne dëkk bi ak fi nga toogee xiif nekk fi ràmm nekk fi ràgg nekk fi rafle nekk fi sëñ Fallou ngay liggéey jumaa mu ne ko Mandiaye Binta kaay waaye Alaaji Fallou moo ee waay ni ko Mandiaye Binta xiif mottuwaay ràmm mottuwaay ràgg mottuwaay rafle mottuwaay ñu ne ko sëñ Fallou bu yooyu ne mott luy ñëw mu ne kollu dagg jiba muut dara direet Touba ba dara Fallou Galas Touba Ndiarème def leen di ñu magal Alaaji Fallou jar na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah